nañ ko maanaam daal ginnaaw bi appel amee incha allah Assane nañu xam ni le 4 janvier 2024 Mame Mbaye ak Ousmane Sonko seen mbir daañu ko lëñ ba daat ginnaaw bi ko Ousmane Sonko daal bi ñu ko daani Mame Mbaye ni d'accord ci ñu daal di demaat ak lañ ko daanaat lépp daal Ousmane même bu rëccee ci dossier bii gars yi karaat nañ ko ca tournal ba nee nañ ko bu bee rëccet bii ngi fi. waaw xanaa di mastawu sunu àttekat yi rek. ba tey. waaw Assane. di leen mastawu rek dañoo sonn. dañ leen di fontoo ñoom ñoo def recours bi ak yi. waaw ñoom dañ leen yóbbul ay dossiers. moo tax man ne dañ leen di fontoo comme que dañ leen di fontoo il faut ma mastawu leen. ndax ñoom ñooy àtte ba pare. kii nii ne li nga àtte baaxut defaat recours ñu àtte pare ñu ne li nga àtte baaxut defaat recours jamono jooju ñoom ñu concentré leen si Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko am ñoo xam ne ñu ngi si kaso bi ba léegi am ñu fa def fukki at. dëgg la am ñu fa def juróomi at am na ñoo xam ne dañu ñëw bañ mandat bu depp ba léegi kenn waxul seen i wax. am ñoo xam ne mosu ñoo taxaw baar. ñu war leen a lijjanti wuñ leen ñu concentré Sonko Mame Mbaye Niang recours Sonko Mame Mbaye Niang recours wax dëgg yàlla affaire boobu daal bu ma doon siisi bu ñëwee dama naan toppaleen leen seen yu ñàkk fayda yi su ma doon ñëw moom seen yu ñàkk fayda yi jëlee leen. non Assane wax nañ ko si point. mais lii ay dossiers yu sérieux la Assane. ma ni yow mii xam nga ni sax dossier bi sérieux yow mii xamal nga ko. allo xam siisi li ñu siy wax nañ ko si ba pare siisi moom. macha allah dama leen di masawu rek mais li liggéeyam mooy boo amul satisfaction ci sa àtte loolu. droit wu Sénégal moo la ko may. Assane droit wu Sénégal dalaa may nii la bu ñu la àttee te neexu la. droit wu Sénégal dalaa may nii la demal nga def sa recours. Mame Mbaye Niang bis bu waxee ba affaire bi demaat. xaw ma 2 mois lañ defoon. yaakaar naa sax ñu kase ko woo ko moom. moom ñëw waaw ndax fi mu ne nii jeex na de. 2 mois yi dugg nañ ci. na xam loolu baax na jafandu si loolu yi. na jafandu ci millions yeeg kii bi ak xaalis millions yi kay du ko laal waxoon nañ ko kay xanaa kay ni ko rek yaa taxoon ñu daan ko nangam ñu du tëdd joxe hélas. alaaji jàpp nañ ko le 4 janvier lay doon incha allah muy daat xoolaat mbirum Mame ak Ousmane. waaw xam nga ñooñu ñëpp moom ay pion lañ rek. yoo xamante ni yu ñuy puus la rek di leen dox mais ci ki muy dal ngay xool résistance bi mu mën a résister fi mu toll nii maanaam état bi daf ñuy wan nañu ci beneen angle Ousmane Sonko jàmbaar la. jàmbaar la waa dëggantaan loolu la état bi di gën a wane rek parce que koo xamante ni kii tey tegal nañ la ñaar fukki procès ak juróom-ñett. boobu ba nëgëni li nga xamante ni bii tey moom lañ la tegal ba léegi mënu laa daaneel. nga jàmmaarloo ku ne. tey Ousmane Sonko ak diw suba Ousmane Sonko ak diw chaque jour Ousmane Sonko ak diw Ousmane Sonko ak lii rek te depuis lors waa ji mënoo koo yóbbu teer vraiment jàmbaar. est-ce que ak jàngatoo ci nii wala amul ci xel yaar ni gars yi daa mel ni dañoo amul satisfaction ci bii. non amuñu ci. bii non parce que tey. waaw même bii. man dama jàpp ni sax mën na doon loo xamante ni bii lii ñu nekk nii mën nañ ci bañ a continuer quoi xam nga di tergiverser di wëndeelu. parce que bii gàcce la baaxut. waaw bii nii. bii lii ñu nekk nii. billaahi gàcce gu rëy la gàcce la pour état. parce que baaxut justice attewaat. yow yaa ne Dakar lañ ko war a at ñu indiwaat ko Dakar attewaat ko ba noppi ngay continuer di def même jeu. donc mën na am ñu bëgg a bàyyi lii pour jéem a kaliwaat fële. d'accord comprendre nga. pour kaliwaat bu Mame Mbaye. c'est que à chaque fois rek ñu ngi bëgg a yëngalaat leneen. di bëgg a yëngalaat leneen mais man dama jàpp ni. loo xam ni depuis 2021 ba nëgë ni yaa ngi ci. mënoo téewaaji li gën mooy nga ba ko génn ci ba set ci wecc loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li gën pour le moment parce que man jàpp naa ni fi mu toll nii dara xajul gis nga ñaari affaire rek moo am te président Macky Sall dafa war a xam loolu ñaari affaire yi am yii rek la mooy mu fexe te fi mu doon fi leen Ousmane Sonko yóbbu baaxut parce que amatuñu temps sax pour préparer. d'accord maanaam tey te Ousmane Sonko moom préparé na ba noppi te ñoom préparé wuñu gis nga tey jii fi mu toll nii. sës nañ. li gën ci président Macky Sall mooy ñu génn ci mbirum dossier yi. d'accord parce que bés bu ñu ko bloqué it Ousmane Sonko moom élection yi moom allah kulli aal. day dem. mais ci te li koy yóbbu.
ñaar yii laa la wax. wax naa la ko waxati la ko. waaw Ousmane day bokk ci élection yi moo xam mu bokk ci en tant que joueur wala mu bokk ci en tant que coach. léegi ci biir loolu sax dafa mel ni li ngay wax noonu dafa mel ni ci la maa ngi koy sapoté sax muy Ngagne Demba Touré. waaw moom dafa mel ni ku xam loolu ba ni patriote yi nañu dalal seen xel xam ni dossier bi bii dañ koy caché ndax gars yi xamuñu li Ngagne xam ñu ne nag le 4 janvier ñu ngi leen di xaar. waaw man muy Ngagne Demba Touré moom àdduna ci wax ni daal bii moom dañuy. dossier Mame Mbaye waaw non non bii nii nee na suprême cour suprême da koy caché mooy la Assane wax. ban bii naan booy bi ñu. non bii nii la bii ñu jëm nii da koy caché la wax. mooy bu non bii bu bii Mame ñu Mbaye jëm bi waaw bi ñu jëm. waaw c'est possible mais c'est que même buñ ko caché wut leneen lu ci mën a am. xam nga ñoom li ñu xamul mooy sooy bu. billaahi bu mbir jeexee jeex na. te yëf yi jeex na. dafa jeex yow fu mu toll yow Sénégal pare nañ pour di dundaat situation bii ñu ne. c'est que man dafa mel ni sax ñoom seen mbër sax préparé wuñ ko kaa dimbali wuñu ko. lii ñuy def ni yëpp mauvais kii la pour ki nga xamante ni kii moom la ñu samp Amadou Ba yow nga defee ni lii neex na ko. lii billaay neexu ko parce que xam na ni lii baaxul ci moom. billaay moom moo la gën a xam non non c'est que man. pare saa est-ce que moom lañ bëgg a kii sax. non non neexu ko parce que lii baaxul ci moom. wallaay moo la gën a xam ni baaxul ci moom. si fi mu toll nii dafa mën a gut a wax rek mais lii ñuy def nii xam na ni lii du lu baax ci moom. te balaa mu ciy gën a xam dara élection yi ñëw. nga dëgg de ay léegi ñi daan wax naan mën naa de boo deful ndànk ci non seulement premier tour lañ leen di éliminer mais boo deful ndànk du ñëw sax 4e position. jërëjëf El Hadj Sandiogou Mbengue jërëjëf Baye Assane le meilleur chroniqueur